paramétrer de sorte qu'ils n'auront pas besoin de s'inscrire dans un processus d'évolution. Donc, il y a une question. Dans l'évolution, comment cette conception naissance par les parents? Est-ce que nous avons aussi avec des paramètres déjà activés? Pas de nous sortir à évoluer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous sommes les nuits. Dilen ziar dilen balu wax surtout ci retard bi nax ni mako waxe respecter heure dafa bok ci respecter sa bop te yeen ñi di ñewatu gor gi waxuma len ñun suñu temps waye sen temps fiñ ko tek upp na kon da ngeen bal ñu ci tale ba xawon xat ñang len di ndokel ci gor gi xamna sama ñaari mbokk yi mom luñ wax rek ñu la voix du colisée xamna mo leçon ya déssé mbokk xamna dañu ragal tari ay ma sha Allah ndax ñëriñ lu mu ndaw ndaw avancement la té avancement lu mu ndaw ndaw pas en avant la té pas en avant lu mu ndaw ndaw yaay jëm fi nga soxla jëm kon nak sante Yalla am nak bala may dugg ci question bi dafa am question may lacc une question vous m'avez là je suis mon abraham docteur la quoi like ou le can la quoi like amna dal n'a posé sa ma question n'a pas bougé que de nous mille nuit jungle qui cadre conception ni fécondation pour moi il faut un certain nombre de spermatozoïdes il faut que nous voir au vulbe qui signe qu'à la chance du coup mon moi dut. Et pourtant, gagnant le scientifique découvrir ni d'où le tri sélection là. Envers le moins gros spermatozoïde de pomme, mon ayokaï. Bon, paraît secrété substance. Bon, j'ai mis des chiffres du numéro de Gucci Faibi. Comme il est mal à chef. Xawma domaine dimension physique ñoom may tontu xawma dimension mentale ñoom may tontu xawma wa dimension spirituelle ñoom may tontu mais loolu daal laa bëgg ñu expliquer ma nu mu demee waaw léegi évolution nit fan lay tàmbali Cheikh El Hadj Malick moo ko tontu ba ay wayjur ñëwee indi seen doom ne ko dañoo bëgg nga yaral ñu ko mu xool ko xool ne kii c'est trop tard parce que mu ne yàlla dana yar nit ñett fukki at balaa moo judd waaye xam nga booba yar gaa tax ndax doom boo bëggee mu mel na nga bëgg mu mel da nga koy njëkkee ci sa bopp jikko ba nga bëgg mu am yar ko ci sa bopp xalaat nga nga bëgg mu am njëkkee ko ci sa bopp raw gi nga bëgg mu raw njëkkee ko ci sa bopp moo tax en effet ci parents yi lay njëkkee waaye yamu fa ay étape la bu parents yi defee li leen war yàlla garantir ko doom judd si mais nag moom it foog mu xool kan ngay jur kan nga mérité jur ak lan la jamono soxla. C'est très important. Vous calculez l'eau de votre parrain exactement quand la laïe d'or. Mais, vous savez, pour voir les gens qui ont été éduqués, à un moment donné, je me suis fini dans l'éducation sexuelle, l'école, l'île, mais ils ont été dégoûts. Mais Dieu l'a conjugué. Dieu l'a dit, je ne sais pas si je suis un homme, mais tout est. Ndax yàlla li mu nangu ci diggante góor ak jigéen yëpp moo ko jàngale ci sangu set lan moo tax c'est très simple loo war a sàng dafa fekk mu war a tilim waaye loo xam ni waru ko jëfandikoo ba mu war a tilim loo ciy doyee sàng
bayko kay amna benen cadre buñ ko duggal way comme yalla mom dafa am benn classe bu muy fonctionner amna benn bassesse bu xamé du fa ag mono dalay jangal sangu set rek nga da raxasal sa bop ni bay la nga dem mais mieux que ça ci cadre conception normalement normalement ci ko respecter sa bop respecter ki nga ci xeur mais surtout respecter ki nga bëgg jur sangu set c'est avant et après. C'est avant et après. Nous avons dit que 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 nous avons dit c'est avant et après. Nous avons dit que conception avons dit que nous avons 9 mois de grossesse. Nous avons dit que 9 mois de préparation. Grossesse de l'eau simple. Ndax nit mo simple parce que conception moment là instant là waye instant bobu ci lepp di jour instant bobu bu sa xel démé dina am impact instant bobu lo xalat lenen dina am impact instant bobu sa respiration bu jallu yoon dina am impact motax ñu ngi tuddu bato handicap mi xana xamone li yeb da ci jouer amna lo xamné bus ko so dom indale xamal ne yawa même budul ci lu physique parce que ak dafa am solo c'est très important ni mako waxe sax so dom meun na judd indale ben jiko bi ci yaw la so dom meun na judd indale ben melokan bi meun na nek ci yaw ndax so dom meun na xey sonal la façon bo xamni da nga dul bayyi xel le yonon nga sonal le won yalla niko ben way kat wuyé rappeur la sax def ne man de dama yedd sama bop mune ndax man dama lan def fuma toge ñaan yalla fuma toge ñaan yalla way ma xeyek ni def ma jeppi kon nak ma xamni jot na mo may ko vacances te jël sama yitte tek ko ci kanam bama defé lool la doge gis ni nek contane ci man c'est très important kon nak évolution ku nek amna ci wal parent bi amna ci wal waye nit ki ci bopam amna yité bu mara def pour évolution bobu meuna am nekul rek lu banal c'est-à-dire que gis ngeen li ñuy wax ni du problème philosophie du problème mo dara c'est absolument pratique amna ño xamne jot nañ ci waxtaan ñoo amna ño xamne jot nañ ci travail ñoo mais bañ appliquer mbir bi té bañ ko jappé rek lu abstrait mais ban résultat lañ gis c'est très important parce que qu'est-ce que philosophie de façon incomplète dans nos philosophies c'est l'art de se poser des questions ouais, question sur question l'autre bout de qui goûte réponse bon quand les bouts ils sortent de l'oreille allez non qu'ils appliquent ici ça bon quand nos philosophies qu'est-ce que d'oeil application de façon solo c'est très important bah faites moi dans la question. Ok, bon, évolution n'est pas comme ça, on a y aller quand il y a qui va pas. Mais quand on y aller, vous faites que voilà moi j'ai du lit deg là, y aller mon canaté si on est bien fait jouer. Femme tolon, faut flatter barbe. Et pourtant beaucoup là y en est bien qui va pas, barbe ou est-ce qu'on a quoi y aller là. Donc l'évolution c'est absolument nécessaire. Nous avons dit qu'il y a un seuil minimum pour nous fixer. Mindef bu respecter le seuil bobu ci sa cadre de développement, ci sa cadre de puissance ak ci sa cadre xam xam de l'éliminer, recycler la. Xol nak légui ci né mindef yi ñew, kan mo ci soxlo composant yi? Ndax yalla pollution rek la bañ. C'est très important. Motax liñ ko waxé bi passé, do mois dama momom destin. Nak destin rail la bo nekké doom wala da ngay don ab train téggu ci kawam amna ay arrêt way ben terminus la muy kas nak yalla soxla wu doom wa dama nit la soxla bu fekké da nga yamalé sa bop nak ci train nga ag bo agé ñu xol lan li mëna récupérer dem joxé ko ko xamni mo mëna ko jëriño mu jax tak ci cadre nak Jean Roux
pré-outillement bobu ñu leen di défar c'est que waaw le dédé la parce que yalla lo ñakul mëno lako fay ce qui veut dire que kon buñu gissé ni amna ko xamné amna lu mu judd walé bu japp ni fi lako amé amna fu yalla ñëkke ak mom amna fu mu jitu amna fu mu jaar amna lu mu ñax ba am li mu am waye tamit buñu faté né yalla businessman la foné business nak né investissement foné investissement né profit waye fofu le recyclage bi day ñëwaat ma yalla bu gisé ni investissement bi mu def ci yow mëno fexé ba gënal ko bénéfice ah mais de retirer fonds yi té moy li Serigne Cheikh waxone né waliyu nit dina judd nek waliyu té duko gaño fofu rek la delu yalla bu investir ci yow won ko ni équipe gagnante nga won ko ni résultat ding ko tek won ko ni lim lay doye dana mat won ko ni boko defé ba paré ding ko ci tégal lenen mu xamni kon yow liggéey kat nga bu ëllëgé bala mo def ci kenen def ci yow fofu rek la toll wayé nak buñu japp ni mbir bi ay jaglé la jaglé amul ci mbiru yalla ñaar yaam dafa am fo jaar ak mom mu jox la lim lay jox xeyna nit ñi ñoo dul xamé lool waye yalla fi mi jaar ak ñi mi jaar mom moko xam ñi mi fay lim leen di fay mom mo xam c'est très important gannaaw lool nak comme nima ko waxe investissement bi il faut nga fexé ba yow nek investissement rentable c'est aussi simple que ça aya ka na matna fa tabarakallah yalla yalla yo clair den am inshallah amna dañuy dem ci yeneen question yi rek da fay top logique bi ba legi tuddu ngeen ni yalla pollution rek la bañ nga wax ni suñu physique moy suñu premier environnement muy laaj comment peut-on contrôler notre environnement et comment expliquer la complexité entre environnement corps et notre esprit ak pourquoi dit-on un esprit sain dans un corps sain ah, wa okay fofu la bëggon tambalé sax xam nga un esprit sain dans un corps sain bobu nit momuko da xam nga ñi tuddu noyau humain mais fofu la dellu parce que noyau humain moy central bi nga xamni mo dajé la yaram xel ak ruh wa bo yamalé mérisid un esprit sain dans un corps sain c'est parce que ruh lu bëggul wala bu duggee pare daxu na kon nag foofu wax ji lan la ci foofu nag environnement bi pollution bi fa lay dellu ndax bu ñu nee environnement mooy yaram xam nga dañuy wax détérioration de l'environnement réchauffement climatique yooyu ñuy wax yëpp xam nga dafa am lu ñu comprendre ci li yàlla dajale ci nit bu may wax ni aduna bi juridiction ni te sax du aduna bi kese univers bi la juridiction ni la dafa am lu tax parce que nit bu yàqoo loolu yëpp yàqoo du nit moo dépend ci aduna aduna dépendre ci nit pollution yeeg yi ñuy seetlu yëpp nit moo yàqu nit moo matul doomu aadama moo deful li ko war ba àgg fi mu war a àgg moo tax yi koy wër yëpp di ko wër parce que ak lu mënti xew xam nga Darwin sax yaakaar naa moo ko wax mu ne gis nga survie espèce ajiwul ci kàttanam ajiwul ci intelligence am mu ngi aju ci adaptabilité te loolu yàlla ko jëkkee gis nga milieu bi lu muy gën a doy waar nit bu réeree boppam réeree capacité ci lay périr ci environnement bu mel noonu waaye nit bu pare du air du ndox du lekk la soxla te mooy li Serigne Cheikh waxoon mboq bokkul ak dund c'est très important kon nag lu mbiree bi détérioré nit du am problème c'est très important kon nag environnement boobu dépolluer ko setal ko maintenir ko nan lay demee
Mais sport ben ñëriñ la alimentation bu jaar yoon ben ñëriñ la ba ci xalaat yi ngay xalaat ben ñëriñ la parce que yépp dafa am impact ci environnement bi mais nit bala ngay défar l'extérieur défaral l'intérieur bo défé li la war ci sa bop mi xana ci ngay tal def li la war ci leneen c'est aussi simple que ça crise yi tuddu yépp li rek la passé beaucoup légui nak un esprit sain dans un corps sain mais mënuñ wax une âme saine dans roh ci yalla la dépendre kon sain na ba paré kon nak une âme éveillée fofu rek la delu fofu rek la delu ndax bu yaram maté yaram nga def ci mom limu wara def ci yam mu matit xel partenaire mat roh partenaire ah xana kon ci le noyer meuna mag xam nga da fay delu ci xeyda lolu benn mbok tuddu ci lenn bi batu chakra yoy ñuy wax dañu déssé dégg motax ñu yamalé ko fofu ndax noyau humain boko défé muy cercle divisé ko par 3 bu ci nek ak param mais bu ci nek bu waré mag mais mënul piétiner ci moromo mais gis nga boko jappé lu 2D rek do comprendre il faut nga jël ko ci échelle 3D ndax fofu le profondeur bi di feñ kon nar ñoo ngi tuddu nit way ay degré la ay degré la ki nga xamni mom ay élément ñoo kawé sa yoss mais lu répartition bi égal égal boko xolé ci wèb gi gis ni mo lu sut kon nak nit ak nité ay degré la ay palier la da ngay gën di yegg ba kërëm di ag fi yalla soxla dit niveau bi ngi ko yéné nga xamni juridiction nak légui mom mo koy yoré parce que nak bu len kenn nax yalla soxla wol 7 milliards nit kenn la soxla té bo len ko ñetti juge Adam wara juge état physique am xol ba xam est ce que yaramam mën na limu wara mën est ce que capacité yi ci denc yeb genné nako mu jël xel denk yonent yalla Ibrahim xol ba xam est ce que yewuna est ce que mo ngi analyser ci vitesse bi mu ko wara defé jël wax denk ko yonent bi ndax mu mën na xam est ce que réellement liggéey na limu wara liggéey ci bopam bu ñett yeb dajé nak ah nit di doga mat c'est extraordinaire xamna may commencé piété na sax ci yeen domaine fa am na solo de xamna mom bu yebbo les partisans yi lutte pour la protection de l'environnement changer de paradigme ah faut ñu ñëkke ci sen bop il le faut absolument parce que toujours nit da fay joggé ci da fay faté bopam di séti jafféri ci biti ba ci suñu borom sax bi muy wax ci dégradation de l'environnement nit la ko delowat ndax zaharul fasad fil bar wal bahr bi ma kasabat ay dinas di fait des agissements de l'homme parce que daf ko jox mandat ba paré daf koy laaj compte rendu effectivement mu ngi don ah ñu continuer parce que dañu wax ci les composantes de l'humain ak seen utilité am kuy laaj li ñuy tuddé sens de perception ndax ci bëtt ci gis la dellu wala ci xol li laaj utile le sens de l'entendement ndax ci nopp la aju wala ci xol la aju Nikola Tesla mo résoudre problème bobu ndax ci waxam bobu mu ne ñetti chiffre yi bu ko nit déggoon dana xam liko yalla dencal mu ne 3 ni 6 ni 9 man wax joju dama ko degone diko étudier wa yalla xamni gor gui saxuma ci gaganti benen affaire da xam nga ne bo ne 3 ni 3 dimension nit yaram xel ak roh way 6 bi kon moy lan moy fi bu nek di abandonner étape initiale jaxaso moromam yaram dootul nek yaram kesse dana jaxaso xel jaxaso roh
xel dootul nekk xel kese dana jaxasoog yaram jaxasoog ruux ruux dootul nekk ruux kese dana jaxasoog yaram jaxasoog xel capacité caché yi nag ak capacité secondaire yi génn. Est ce que yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax? C'est très important, ce qui fait que à partir de là mais maa ciy waxtaan ak Moustapha Ndiaye bi bu ñu demee ba sura sura di am xet mais kon est ce que li koy xent bakken bii la mais boobu sax sori na boobu sax sori na ndax bi làmmiñ di paree alxuraan ay capacité wu alxuraan boobu dafa am fu mu yam parce que daf si am beneen phase boo xam ne nit ñi xamuñu ko te mooy li nga xam ni aaya bi nga xam ni ruux moo koy tari. C'est très important moo tax ayatul kursiyé bii ngeen miin di ko tari boobu du groupe original bi boobu pièce de musée bi ñu bàyyi ci arche la waaye vrai kursiyé bi bi tax ñuy wax boobu aaya bi li koy complété ruux rek ko mën a tari ndax làmmiñ kàddu yu dafa diis ci moom bu koy tudd di yàqu. Kon nag yamul ci li physique yamul ci li charnel dafa am leneen loo xam ne foog mu def intervention pour perception dëgg parce que dafa am loo xam ne dañ koy jaawale xam nga dañuy naan ku nekk ak sa dëgg baat boobu d' accord ma parce que ku nekk ak sa réalité la mën a d' accord réalité boobu ci perception ku nekk la de la dépendre perception nag ku si nekk ak sa bos boo xam moo xam dafa subjectif moo xam dafa objectif waaye yàlla moom ak lu mënti xew c'est la vérité même kon nag moom doo ko àtte ci réalité ci réel nga koy àtte ndax moom existence am ak lépp lu mu xas ba teg dépendre ci yow li la neex ak li la neexul dépendre ci li nga gis ak li nga gisul dépend ci say capacité ak li nga tële moom am na xas na ba am c' fini moo tax il faut faire la différence ci baat yi comme d' habitude gis dafa am gis am dégg dafa am déggin am asafla dégg am c'est très important parce que dégg mooy yow ni nga déggee waaye dégg mooy sens ba ca nekk réellement c'est très important dafa jar a xàmmee kon nag foofu perception il va falloir nit paramètre boppam de façon à ce que du nekk perception bu dépendre nag léegi ci réalité bi mu tegal boppam da koy delloo borom ji ne ko nag léegi yaa may yore ñu dellu nag ci neuf ba ndax neuf c'est zéro xaw ma nag ba xam ngeen fi mbir yi yëpp neuf c'est zéro parce que foofu sa yaram nekkatul yaram sa xel nekkatul xel su ruux nekkatul ruux yépp la yàlla boole def ko benn ba pare taf ci boppam ne la léegi sonnatoo man maay doxal boo gisee mana boo déggee mana boo jëfee mana loo ñaan ak lu mu mënti doon man danaa ko def loolu la mag ñi am mais gis nga ci foofu sax ngay gis différence bi xam nga ci cadre scientifique lan la ñuy am da ngay am étude am extraction am transformation ci cadre matière première gis nga foofu la mag ñi rawee ñi si des ñoom dañuy matérialiser ci sa expérience bi lañ bëgg a def substance bi lañ bëgg a créer téléporté nañ laboratoire bi élément yaa ngi ni taxaw na dajale nañ li ñu bëgg a dajale travaillé nañ li ñuy travaillé tëjaat nañ ko nànk dugal seen poche doxi seen soxla mu jeex tàkk moo tax ku xamul li nga am xamoo ko waaye alalu ku sàggan ku farloo koy jëriñoo noonu rek la toll. Mais ku dégg loolu di nga xam ne ndekete question bi ñu doon posé ci yow nga rañaanu yonent bi naan ndax ruuxam moo dem wala jëmmam moo dem yaakaar naa yàlla wax na ni maa zaaxal basaru wa maa taxa bu ko yàlla di wax xanaa ka muy waxal dafa jàkkaarloog moom beneen bi bu ne lahu xalbun isa naamati l aynaani lam yenami te mooy buy nelaw sax xolam mu ngi communiquer ak asamaan
ci lolu aussi ñuy laaj ku melni cheikh matiane cherif ni impact bi lumière bi doon def ci yaramam ba température dépassé largement bu normal ñi wax ni daan na dem ba ci mujjudu dem bo yëkëté hay la la sax melni dang koy agresser lan moy def lolu avancé technologique kessé da xam nga ki iraniyaani yorenti bi jaaxal dafa fekkul mo comprendre li téléportation té téléportation sax dafa xewé da am na ko xamni li am ak yalla mais yalla sax sorena da yalla ku ci nek am na li ak yow way ko xamni à travers le temps dina wax ak nit espace ta ko wax ce qui fait que fofu avancé technologique moy différence parce que ni mako expliquer légui mag ñi ñom duñu fonctionner ñun ni ñuy fonctionner c'est une technologie suñu boss dafa bokkon do leen di permettre li ñi mëna def ñukoy def xam nga sey nation mi ngi indi légui mais mom ag na ci évolution mag développement yaramam nekatul ban métal la lolo kay permettre ruham ak na mu toll yaram bi mën ko atal way comme metal momi dafa mëna garder chaleur benen affaire la motax il faut que système de refroidissement am il faut que système de refroidissement am ce qui fait que nak légui bo dougalé benen élément ci équation bi bo indi xéla la mu yaxu dafa déséquilibre le tout lan motax lolou parce que yow yaangi deg la ilaha illallah da nga xam mom raisonnement bobu ni mi def ci xolam da nga xam ban façon le organisme di répondre ci lolou da nga xam mom signification bi lolou di am ci mom demel tel nga jël sa ordinateur jeki jeki oubé no programme yépp dina chauffer c'est aussi simple que ça motax bo bëggé mu dalat il faut ngay wañi di wañi c'est extraordinaire motax ni mako waxé rek matérialisation bo motax ñu rawé ñu bari c'est benen affaire da melni waxtu bi mu ngi dem waye dafa am ñu bëggoon rek amna concept yo tuddu donté amé goko ci réponse mais peut-être su gënal mëna détail technologie bobu nga tuddu ci magni technologie bi lan lay don réellement nga tuddu aussi juridiction bi expliquer nga ko mais aussi noyau humain bi da ñëwaat ci concept yoy benen bi aussi amna ñuy wax ni comme da nga wax goor fi ak amul soxna du mat lim wara mat amna ñu xamné amu doon fit mais dañu bëgg exploiter loolu mais lan moy mariage deug ak fo lu bëggé ma jëkke ko xam nga ni jamono tëddé dafa am ñuy jaawalé électronique ak technologie c'est-à-dire que tay ji boné roue par exemple xam nga roue bu ñëk bant la woon ñu dem bu roue nekk pneu am jante lolu avancé technologique la technologie wu roue la mais avancé technologique amna c'est-à-dire que technologie moy bépp progrès bu am pour améliorer fonctionnement wu nit xam ba xam yeen ngi comprendre li mo bëgg wax lepp lu améliorer fonctionnement wu nit avancé technologique la do lepp ci technologie lay do yaakaar na bobu bon war na leer parce que xam nga mais yow mën a dégg sax xam nga nañ ko delloo ci téléphone yi xam nga tey ji ko xool Nokia 3310 xool iPhone 12 di nga xam ne différence am na et pourtant même objet bi la téléphone la mais dafa am avancé technologique ce qui fait que même technologie bi la
waye forme yi bokkuñu avancer bi bokul compétence yi performance yi bokkutu motax lolou lañu woyé avancée technologique mag ñi nak ñom seen chance moy comme ñom duñu jaar ci processus bi nit ñi di jaar dans le sens où duñu def étude ci matériel def exploitation transformation ci matériel ñom dañuy matérialiser directement bolé ko ñom fiñuy tibé ak fiñuy di tibé bokul ndax ñom lajuñu yalla question dañ ko jox seen bop alors que scientifique ñom dañu poser question ba paré ndax bëgg yok seen bop motax fa lañ daano mag ñi ñom duñu laaj question dañu joxe seen bop buñu joxe seen bop yalla jox leen bopam mu jax tak motax li leen di yalla di baxé ñeneen duñ ko am motax nu tuddi ci way transmission bi ni lay démé mag ñi dañuy créer seen technologie buñ ci paré jox malaka yi ñu fo malaka yi yoré ko buñ ci démé ba benen wara wacc ñu jël sandi nit ne ko nit am nit fo ci ba paré yaakaane mo ray golo yépp c'est tout fekk na am ñu nekk ci seen biir di dox ak lo xamné waxuma la bombe nucléaire waxuma la bombe h waye bombardement kinétique sax du moromam non rek la toll motax li ma wax sank rek ku xam li nga am dañ sante yalla ah yalla yag xam ki ñoom mo dess ba waaw xamna fokk ñu def nank nak ah yene ngi rewé lu sérieux lay wax da xam nga question yi ma poser sank li la xamone ni mo ngi ñew motax il faut ñu def nank ndax xam nga waxuma la sax ci cadre xel waxuma ci cadre roh waxuma ci cadre jikko ak ni nga wara jëflanté ki nga wara jëflanté waxana xamone incompatibilité ADN sax da fay am ci digënté goor ak jigen ce n'est pas pour rien que ovule di def sélection ci spermatozoïde nono le jigen wara def sélection ci goor goor wala def sélection ci jigen waye nak il faut faire très attention lan moy goor lan moy jigen gis ngeen lolou du problème appareil reproductif bu len djum nak duguma ci cadre yenn yefi dof ci nit ñi indi legi lo taxuma wax ba gannaaw ba nga amé la nga wara am ci sa cadre physique amna lo xamni fo nga dajalé ko ci sa cadre mental té moy il faut nga comprendre ce rôle ci aduna lan la ndax ñoo ngi wax droit mais goor gi jàngal nañu ni droit bala nga ko revendiquer mata sa devoir c'est très important kon na goor bala ngay nekk fi fokk ma tak fokk ma def li fokk ma def lele est-ce que ce devoir ci sa bop matal nga ko est-ce que yar nga sa bop ni nga wara yaré sa bop est-ce que tagat nga sa bop ni nga wara tagaté sa bop est-ce que paral nga sa bop ni nga wara paral sa bop mo xam ci yaram la ci xel ci ruh ak ci xam xam yi yeb il faut mu mat boko matalé pour sa bop nak lé nga dogay wajal sa bop pour ki nga wara ci xel ëlëk motax ku yaakaaré affaire bon faut ma tak rek la mais comprendre lo li xew ndax xam ngeen lén am yalla bokku ni sikum gëna jëpp ci aduna ku dugg ci dara indalé ko ba paré génn bako ca xam ba xam yeen ngi dégg li may wax da gis nga sey nekul rek dama bëgg ki sey nekul rek ki dal na sama xel sey nekul rek dama sentir ni jotna dedet jot gi ci sa yitté laaju jot gi ci sa yitté laaju te benen bi du yow ya koy tan yalla la koy tan c'est aussi simple que ça motax ciofel bokul ak mbeugel bokul ak nobel mbeugel ak nobel day wess xemem day wess yoy yeb day wess tar day wess way bu jile sa bop denk yalla
yalla ne la d'accord mu xol di dox ba dajé ko xamné depo nak yow ci cadre yépp mune sa xol a kay sét ci ki mo xol ba xam bu sété sét né ko ah ki dé sama xel dal na ci mu dem séti kélé né ko kay xol ki né ko ki sama xel dal na ci mu né ah kon bay leen mag yi ci dess motax khutba ci jakka yalla momuko penci mako mom pour wax ni ñaar yi yalla garantir na sen digënté kon nak keneen ku ci bëgg dugg yalla ngay amal affaire lu jara bayi xel ni gis nga ni mo koy waxe xam nga yalla boko denké sa bop denk ko sa digënté ak nit ñi bu la nit ki bëggay wor mom du la wor C'est aussi simple que ça. Kon nak kuko bëgg def yefi taf taf. Dugu taf taf genn taf taf rek. Non do nga la toll. Way ko jël Yalla. Yalla mi nga xamé du jeex, du xaj, du wañéko. Nga jël sa lepp jox ko. Jël sa xol jox ko, jël sa tay jox ko, jël sa ëlëk jox ko. Billahi dina la bolé ko xamni tay ëlëk ak gërnaaw ëlëk ya ak moma. Kon nak bu len ko yakamti gis nga bo len maté paré ci sen bop def ci li ngeen def ci sen bop choix du don problème parce que ngeen di xey rek ki wara taxaw sen kanam et puis c'est tout non dag la tol ah dafa melni leer na dé c'est aussi simple et compliqué kon nak d'après développement yi mu def normalement bala ñu ci xalat sax wala baay ba université bi jeex fekk ñu jang dimension physique xam lan moko ëmb jang dimension mentale xam lan moko ëmb jang dimension spirituelle xam lan moko ëmb soga commencé nak processus bi exactement da xam nga fofu sax xam nga thème bi dafa laaj deg de la perception au perfectionnement xam nga déjà yang ko indi sax ci benn question perception bobu ñuy tudd fan la aju ki nga xamni comprendre lolu fan la aju mais kon est-ce que perception dans l'air kon nak do ko deg ci wolof ci perception perfectionnement yang ko deg digënté gëm sa bop ak xam sa bop ndax bala nga né nam nefa bala perfectionnement bobu di am il faut nga am une image claire bo amé une image claire né do wé xam ah mi xana du ko nek bo solo ba paré bala nga genn di nga sétu ah bo sétu wol lé di nga genn ñëw sétu bo démé ñëw sétu nak gis lu dal sa xel nga né ah kon baxna bo démé ñëw gis lu dal nga né ah kon man ndeké ni la genné muy musiba kon nak bala nga ne nam nefa bala ngay sonal sa bop ci yenn xamal sa bop ba pare jital sa bop ba pare sonal ci sa bop ba pare leneen dok ci tegu ndax bu nit maté yon leer développement yoy aussi dafa am lu muy leral moy li nga wax ni yalla soxlawul 7 milliards mais yalla da fay trier da fay def sélection lolu motax aussi remettre standard du am ndax kenn ku nek ak say outil ak say paramètres ndax dafa am ku doon laaj nan ndax fi ngay joggé ci état bi pour évoluer ndax mën nañ ko teung ci 5 ans wala nangam manako kenn mënu ko teung ci waxtu ndax it mbir la mo xamné ça dépend de chaque individu muy laaj aussi logiciel yi ak application yi ñi installer té les virus yi diko attaquer nan lañuy def ba am antivirus ak yan moy virus yi ak nan lañuy defé mise en jour mala mako wax way man mang ko la est ce mako wax est ce duñ ko dox borom problème ci rek xam nga wax ma sax ci cadre logiciel yi nak lolu sore na nit dina ag ci xam bopam ak maîtriser bopam fièvre bu ko neexul lu ko daal
L'universel, le standard, il y a un effet similaire. Mais du bok. Si vous avez fait ça, mais lan mo tax ñuy wax MacBook lu tax ñuy wax mu am virus, c'est parce que dañu comprendre la technologie bi. Virus yi ñu mine du pour Mac OS, pour Windows la système yé bokul. Fa Mac OS am na virus yo xamné fofu lay dox té du dox fenen. Gis nak bo baye xel principe bobu pour nga comprendre limi wax da fay yom. Bu fekke lu standard amul, kon système standard amul, nit ki bu sonné ci bopam système personnalisé la fay am. Bu amé système personnalisé nak ludul virus personnalisé du ko atteindre. Motax mom moy xol lan moko neex mu dal ko li yépp ci yar sa bop ak xam sa bop. C'est ça, gis nga nak ku bëgg fokk né affaire et logiciel universel demeewul non, demeewul non, ay différence la bu ci nek dañ ko teug pour chaque système bu ci nek ak objectif am ak ay capacité ak ay performance am. Waa nak problème moy bu fekke da nga bëgg dépendre ci antivirus, pourtant sans xarit la kay avant ñuy ñew antivirus gëna wër di ci ordinateur na virus bu am fa lay yar. C'est ça. Té li nekko rek lu ñuy wax ni ma wax ko expérience bu ma def la. Ça va faire bientôt plus de 10 ans. Ordinateur mu ma ci am limay ñëk té désinstallé antivirus bi la. Té Yalla xam ni musuma am problème. Kon nak nit même principe bi la. Antivirus déjà kan mo la ko jox? Est-ce que ki la ko jox xam na limuy def? Bu xamé limuy def, est-ce que xam na ci yow mim koy def? Est-ce que deux fois nak yow motax ki am kilifa am solo motax am kilifa am solo de delu ci li ngay wax sax ci batu frigo bi amal frigo bi gën ci aduna amal prise bu rafet bu la sene lek branché wul amo courant ah mo kon nak boy outil abonnement di outil contrat da ngay dem fekk ko xamni courant du couper non rek la toll. Wa xamna ñu ngi jëm ci question yu muju doyé Serigne Ndiaye. Hmm. Est-ce que dum la jox rek nga poser ko directement? Lol. Alaykoum salaam wa rahmatoullah. Serigne. Il y a quelques années waxon na la j'aime bien ton style. Est-ce que tu te rappelles? Ya ngi fatalliko. Hmm. Dama ñaanon Habib. Mm. Burki Demb ni ko mu may ma quelques minutes tay. Mm. Ma wax ci lima xam. Mm. Ak ci lima yek. Mm. Ak ci lima deg. Mm. Xam nga yow tuar fakal. Mm. Dama gis. Mm. 1965. Mm. Man ma ngi nek CE2 CM1 ñi fête indépendance. Ñi fête indépendance. Seigne Moustapha mi ngi am ay 12 ans, 13 ans. Mu dajalé ñetti école principale arabe yu Tiawal. Pendant des jours, mu leen di défarlo ay entraînement gymnique 12 ans. Tiawan préfet ci route nationale bi ak toutes les autorités ak Massamba Sall nga xam ne bu du woon na nekk damel Serigne Moustapha ñëpp yi jaar deux écoles war a jaar préfet non commandant lañ doon wax mu ñëw ñëpp jóg taxaw muy def lo mouvement gymnique élève yi ñëpp jóg tàcc mu jàll 12 ans ñu ànd def kermes ñu ànd dem nawitaan xeex
ñu and dem tol ñu and war sare diri mat 2002 soxna Fatima gëna nek ndaw ñu dund ben expérience buñu sa bay defal len ko pendant 4-5 semaines li cheikh el hadj malik defalon ñar na ñamu am ya ngi re parce que xam nga la nga fa deug man ñu defal ñu ko chaque semaine mu bax ñu netti fal khalifa falmi ak ñam daan andal kon ñam duñ mëna won permanent dañuy fekk ci dernier jour bi ak conférence bi Fatima sonna ñu netali nan waw man ha mo wara sangu moy duy ca temb de parce que ci all ba lañu dem lo soxla ya ko tal sa bop nanam après ñu dem outil suñu ngeer ki ni fexé bu nit ñi duñu gis bu ñuy sangu parce que boy sangu si am yaangi jakarlo ak asaman yaangi fateliku ñi bi serigne ñi bi ci gunoor yu bari ya ngoy fateliku de ñi bi gunoor yu bari ak intemporie bañu fa fek ma ngay def ni gunoor yi tan nga mu ci def ni ma tey ben bat ba legi seigne mustapha wax ni dafa commencer rek ni mi ngi la bëggoon wax sax ni nga yëkëti sa loxo mais wax na la ko parce que maam dafa tok tek loxom ni ci tonu bi gunoor yo xamni fañu nek all la bo xamni bi seigne mustapha di wax ni ma ngi ko bëggoon wax sax mu yëkëti loxo mais wax na ko ko te wax nañu ko ci tenue il n'y a pas de tenue sans retenue il n'y a pas de tenue sans retenue ndeysan bobu ndeysan oh metti won nga de bobu waye man xola ni ngi mel ni safara ci mom avec beaucoup d'affection man kon yeen fi mu wara jaar ak yeen jaar na fa ndax fofu lañ ko jaarale motax tay ji fi ñu toll fi il nous faut réécrire notre propre histoire avec nos propres mots té yi ma ci gis moy ni singularité motax da nga am ciona de da nga am ciona tam parce que singularité nit li ñu bëgg moy ñepp niro tukku niro ñepp do avancer dara que singularité nak dafa am tribu il faut nga fay dara parce que da nga mësu wax fi yag ya quelques années nga ni mais ñun nga wax nit ñi wax ni nga ne mais ñun ñun ñoy concept ci wax ko wax ñun ñoy borom concept te ñun ñoy tendance parce que tendance mo jitu mode parce que te mode buñ ko waxe rek wessu la mais non nek sur les réalités ce qui se passe penser nos propres mots pour faire ce que nous moi d'ac xalé yi wax yi ñu wax fi ni te ma nga wax ay bok ma lan seen ma problème yi poser sax du ay solution ay questionnement la parce que seen sa dafa wax mu ni bo amé idée liko jaf na moy nga xalat ci mu indi benen bi may sante te ñi xam ci dama waxtaan ak sama ben collègue mu ne mais éditeur yi léegi seen léegi ay mbëra fa nekk parce que lu mbër ni lu mbër rek lañu wax mais ñi duñ wax anecdote duñ wax fait divers ils sont sur des abstractions asamaan lañu nekk te danga am sa propre style mu nga téye sa style mu nga ci tax mu nga ci dëgër ñu ñoo doxale mukk ni sa baay doxale parce que doo yokk bon te yokk la ñu soxla yokk la courage moo koy def sama question
bima bindon ni dafa am ben ku wax ci proverbe muni Dieu n'a fait que boucher l'homme c'est sur terre qui se réalise muni Yalla kat subhanahu wa ta'ala nekul ludi dor nit gis nga date bi comme buñ fagone li moy date garab ñu bëgg ci génné cour wala wala génné ka koy défaré amna ko xamné ci day dag rek ba mu niro mais fa lay yam mais amna ko xamné ke limay mujjé moy di fab lañ ci di xoss ci finition ba ak di jëk papier mais ku jëk instrument yo xamné day dur rek moy li seigne cheikh di wax mune ki defar tal ba pare dole ci di tifli di fomp ak tubay tiaya neena gëna jekal mu jek légui question bi nak moy la réalisation de l'homme sur terre question bob nga bal mako ta nga bal ma nak li ci dess yeb amul ben problème j'apprécie le style sant yalla rek na xam nga sax style bi nga tudd mo question bi nga tudd c'est la même question dama ko wax ben mbok mané ko gis nga jamono dafa tollu fo xamni nit dina duggal bopam safara ci appréciation bi mi am ci yow te duko tek fenn fudul ci nim la gisé kon nak yow lay sorul nga protéger ko ci kambu gogum mu bëgg dugg il est donc impératif ci jamono borom yitté borom objectif il faut mu non seulement être à son meilleur mais il faut mu paraître à son meilleur da amna fo xamné bo fa bokké fo meunti tol il faut ko lo xol xamné ki dé feulé la lo rek ay indi style bi xam nga gis nga question bi nga poser ni question bu mo bu mo meure meusa intéresser la parce que dama meusa setlu ben sculpture bo xamni kiko def il est tellement fin avec ses mains ba ci xair meunala indil effet voile gis nak nit même principe bi la lolo tax Colisée bi ñu indi ko ci façon bi ko indé parce que dimension physique mo ci gëna yomb comprendre mo ci gëna yomb façonner bo duggé ci domaine mental bi nak def lien bi entre le physique et le mental ak sen interaction pour nga mëna dégg nak 3ème semaine bi muy roox ak implantation ci ñetti da fay gëna yomb moy li nga indi rek gis nga xéer boko yoré ba paré boy sculpter il faut nga dindi les grands blocs ba nga am une idée à peu près xam ni bon fi dal à peu près li su nekk fi la wara nekk nga dogé génné les formes complexes bu forme complexe yi génné nak ci ngay dogé dugg ci finition yi ak détaillement avec yu mel non gis nga c'est le même principe ci exercice physique xam nga malheureusement yu mel non dañ koy dégg Sénégal non sport bokay def nangam non bo defé li nangam et cetera et cetera mais da ngay xamni xamuñu li ñuy wax da gis na c'est le même principe ci développement physiquement même côté esthétique ak côté performance c'est le même principe do teup teup rek bëgg dugg ci lén li wala bëgg ag fenn fi il faut nga jël ce temps étudier sa bop étudier sa mécanisme yar étudier sa métabolisme ak réponse bi muy def tay ji amna façon exercice yo xamni tay ji lo mën ci lek di ngi ko génné wat li nga soxla rek ngay garder té lo sax ci côté exercice le bokol ak mécanisme bi yalla jox nit ba paré ce qui fait que amna sax côté physique noy travailler sa bop mais man gis na mag bo xamni il a plus de 75 ans mais bo xolé yaramam mo gëna dag sax pilier bi mais lan moko may lolu moy même principe bi da ngay dégager les grands blocs indi forme complexe dogé ag ci finition yi c'est le même principe gis nga muy yaram muy xel muy roh c'est le même principe il faut nga nango tambalé li nga xamné en fait mo la gëna sonal li la gëna gal encore nga écarter ko téké ko do côté bo défé lolu déjà am nga plan am nga pas en avant bo def gannaaw lolu nak légui ngay dag
di dag di gëna rafetal di gëna détailler bu mu mel ni nga soxla mu mel la nak yaangi jégué nit lo gëna détailler mu gëna rafet mu gëna gëna niru lu grandeur nature ci nga gëna jégué nit di gëna jégué nit di gëna jégué nit parce que bu fekkon yalla da fay défer nit ñew rek tek ban sens lay am formation bi mu soxla ci mom du ko mëna am bu juridiction mu mën ko yoré mandat def ci lim ci wara def correctement motax il faut mu jaar ci phase de sculpture bobu phase de raffinement bobu bu momit mëna mat limu wara mat ba xam question bi tontu na ko jërëjëf kon donc d'après les développements dañuy japp ni ko lu mawlid ñu do dalal fitra moy ébauche bi irjian ila rabbika radiyatan mardiya de réalisation bi digënté bi nak yalla ñaan fi doomu adama mu joggé ci étape bi mu nekk dem ci étape bu nit xamna dañuy dem ci dernière question bi bala mu ci dem dafa wax yu am solo te serigne moustapha def ko defal lañ ko defal ñuko ndax dañ ñuy wax nañu ñun la serigne moustapha jur mais yow jabotam nga xam nga ñu nekk ay xalé nekk jang école mu créer ñu ay colonies de vacances ñu yobula ci ñi bi do am nak la ci bassang ngay teud ndox bi ngay kas bi ngay sango nga ñew fekk ñu tégal lako pour nga nanti mu nekk entraînement ñuy def le jeune anerbe may fatri ko 2006 bi ñuy théâtre fekk defuko pour ñuy def ay spectacle mais bo mu ngi préparer la génération future motax encouragement yi ngi ko wax ki ñu xam ci jom ci fayda il va le réaliser insha Allah parce que serigne moustapha mérite nako ndax def na lu nek xamna le cadre bobu sa du ci duggu ndax xam nga limu fatali legi ci cadre ñi bi ci la jang ba bo mu mësla wax ya am na ko xamne boko ne bo courage nga sonal sa bop ndax amul choix ko xamne limu gandu mo xam ayof na mo xam dis na mo xam ñemé na mo xam ñeméwul ak lu mënti xew mur baang ci gannaawam li taxaw ci kanam mo xam ñemé nako mo xam ñemé ko kanam rek la am comme choix boko ne bon courage it dang koy sonal da amul ko ñëri am nako xamne ci kanam rek ñemé nako ci kanam rek ragal nako ci kanam rek mo xam day dem di ré mo xam day dem di ñanga mo xam day dem di yuxu dem rek te gis nga tonto série lepp mo ngi ko jàngé ci projection ñi bi ba lepp ci ko ci projection ñi bi ba da gis nga gunoor yoy ma ko don yek bu baax waye dama xam ni mom ak famu tok gunoor yi may yek mom lay yek te bouger wul millimètre kon nak waruma man may bouger millimètre jeexna yalla yalla barkel inshallah ah dañ lay jox dernière question bi suñ paré rek nga jaaré fa tejte ñaan dafa am kuy laaj ni da nga wax ni ci noyau humain moy tax nit di am volonté muy laaj nak nit ki doomu adama su évoluer ba yegg ci cadre nit ba am volonté bobu est ce que am na capacité wu li xew ci dundam mom mu diko décider sans l'intervention de Dieu lolé principe volonté parce que yalla lu wéddi bopam ki nga xamni def na yité def na jom ba ag ci stade bobu c'est parce que lim soxla ci maturité lim soxla ci xam xam lim soxla ci analyse am nako pour mëna défal bopam décision mais surtout paré na aussi pour décision bu mu jël conséquence bu mu ci mëti doon mo gaddu ko gis nga lolé nit ñi di jaawale xam nga liberté lolo la parce que nit ñi day japp nañ ni liberté moy damay def luma neex dara duma ci fekk loolu liberté loolu anarchie la ba bu fekke man damay xey def nit ki luma neex keneen ku bokk ci koku ñoom momit xol ma def ma luma neex de def ma lu ko neex ah du sorti waye nit ku nekk bu fekke xam nga ni bo tege action amna lu ci joge amna répercussion bu ci joge te kon di nga respecter sa droit d'action mais aussi di nga respecter ce devoir de conséquence té moy bo téggé sa action ba paré lo ci fekk ya ko mu waye nitit bu la téggé action conséquence yi moko mom
bu lolu amé ku ci nek respecter sa action morom mais jamu daari am ndax ku ci nek bala nga tek sa morom dara di nga xol bu xam ku lako tegon noy def fofu la liberté tambalé partage de responsabilité la lolu moy liberté té c'est très important mais volonté lolu le principe bi bo xasse ba ag ci stade meuna jëfëndiko sa volonté nang ko wara jëfëndiko ya na mo ngalé accompagner rek ndega mbolé nga ko ci yalla ku ko bolé ci sey mbir mo and ci ak yow ay bok ci guéné mo la ni guéné ci bopam non rek lo toll c'est aussi simple que ça mais lolu en fait moy fonctionnement volonté waaw xamna sax ken doyolu waye jeexagul té le première semaine du dogay mat dina yeneen ñaari semaine ah mom de niñ koy waxé rek xeyna sax première semaine bi melna né lu xawa limité touti lolu c'est fait exprès da gis nga dañ bëgg bu ci nek dimension bu ci nek ñu indi ko té nang ko wara indé d'abord dans le stade le plus pur possible bu ñu paré nak xol yi ci dess bu ci nek impactam ci bi ci dess motax xeyna indi nañ dimension physique ak yi ci aju waye fek semaine prochaine nak ci lañuy dugg aussi ci cadre mental mëna défat le lien entre les deux esprit saint dans un corps saint bo ñu tudd ñu indi nak légui sens réel lan motax mu am c'est très important ah xeyna ñu nit ñu xor rek bu boba est-ce que duñu jéki jéki re titel gay rek absenté da xamna mom buñu naré def question bu am rek ñu né non ma ma ngi fi ay bayiléen rek na xam luma def ak ñoom inshallah voilà ñok yeen rek bobu may mat ndax suñu yéene moy du yam ci koor gi am nañ yéene wu continuer ko diko traiter di indi élément yu bess ba kérok ñepp di am liñ soxla ci seen bop inshallah xeyna nak bala ñuy tej bay ñaanalante dafa am luma bëggoon mu leer ndax dafa am lu ñuy attirer sama attention mu soxal ma lool nak duma ci fo duma ci kaf duma ci ré duma ci pardonner na dañ mo wax ni dafa am ay xalé yu wër di wax naan waaw daayira bi amatul Moussa Cheikh Junior rek am ma yaakaar ni nar loolu ku sa xel di dox sa xol li wër di nga xam ne loolu tegewul fenn naa gis nga bu leen jaawale waxuma leen sax daayira bi waxuma leen Moussa Cheikh Junior waxuma leen leneen suñu colisé gi budul won autorisation goor gi do leen ko seen ñun sañu ñu def lu reerok mom lim teural sañu ñu def lu mu d'accordul sañu ñu taxawal lu mu d'accordul Moustapha Chidine Junior mom moko fi tek Moustapha Chidine Junior nekk fi pour remplacer daayira bi cadre la cadre de formation la pour képp ko xamni yit nga ci sa bopp ni soxla nga ko rawati na xalé yi waye lan moy xalé nit dina am ñent fukki at wala juroom ñent fukki at te yalla xamni ni xalé la problème bi du problème mu fi la toll ci at wala fele problème moy sentir nga besoin wu avancer sa bopp lolou do nga ko taxa jog nak Moustapha Chidine Junior cadre de formation ñi ñu fi formé bu ñu paré ñoo wara dugg ci daara bi def ci seen katan gis ngeen nak dafa am lu jara bayyi xel té goor gi jàngalé nako gis ngeen sheytaan du la approcher mukk ci man li nga wax d'accordu ma ci dalé approcher ci ni lay yow li nga wax man loolu la d'accord fofu la bokk sax way fofu lay jaar di la ci pousse di la ci génné ba nga génné ci ba sa ci wacc mo la waaké amna li mu bëggoon mu wutu len lolu ndax nak dafa jara xamé
ñi leen di approché di wax ni mo sarchi leen di wax ni li ngeen gëm leen gëm té yalla xamé du ci dëgg xam ngeen dañuy tuddu batu chef de guerre diko réel diko jox sens bu mu amul wa nañ ko délo sax ci sens bi gëna di gëna terre à terre nañ dugg ci stratégie de guerre gis ngeen loolu xam ngeen numu tuddu loolu lañu woo ci cadre militaire opération force flag té moy boko traduire ci français muy faux drapeau té moy ko xamné da fay mbubbo li nga gëm mbubbo fi nga bok ñeu def ñombe bo xamné kenn du ko taxal mom yo leen koy taxal baye leen xel yu mel non ci seen biir am ngeen ñaari busol xam xam bi leen gor gui jox ak pass pass bi ngeen am ci mom ñaari busol yi ko ko dajale billahi té muy dëgg ci yow kenn mënul taxaw sa kanam wax la lu jaaduul nga nangu ko gis ngeen ñun nek ñu fi pour ciow nek ñu fi pour jaxase nek ñu fi pour xumbal liggéey pire ñu fi bayyi mission pire ñu fi bayyi mission bi du ñaar du ñett du ñent ben la ñun ñi duñu def luñu neex luñu def dafa am fuñ ko tek gis ngeen éveil mi ngeen dégg na ci bañu dugg sax na am na lo xamni tuddu ko sax ëppuna éveil bi bo ne yaakaaree luñu teg la nii rek xamoo leen li xew xamoo leen li xew dafa am turandoo dafa am turandoo te éveil mi yonent baa ko baptise falaay yam nag falaay yam daayra bii ko ko bëgg a def ñaar di nga jaar ci suñu bakken yi daayra bii ko ko bëgg a tas di nga wax lu leer nañ di nga ñax lu leer nañ waaye di nga naaj ba nga xam ne nekk dereet dafa cher duñu ko seetaan mukk ku mu mënti doon nag moo xam xale bu yaree di ko la moo xam mag bu bëri sa caay caay la ak ku mu mënti doon bu yaakaaree dana fa def genre fo yooyu duñu ko nangu duñu ko nangu duñu ko seetaan danañ ko defante ak yow ba nga xam ni ñun ay jàmbaar rek lañ wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jang Fatiha fal khe ak na salatul fatihi ñu tejé ko jotay bi ñu joxat ñep rendez-vous lundi inshallah pour ñu entamer deuxième semaine bi ñu continuer diko suivre à travers les plateformes éveil mais aussi à travers Mourchid TV à partir de 17h20. Assalamu alaykum.